Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magalu Touba day bis bu rëy nak ñaari su dëgmalee danga ko mëna xamé ci nit ñi ñu koy bayé xel waaye xumbaay boobu mu xumbu noonu ak ampleur boobu mu am taxul muy bakkan du mbiru bakkan daal ak jaamu yàlla la istirqa ak jaamu yàlla la. Sëriñ Tuubaa kay la sunu borom nàddil mel na ne sax ñooñ lislaam coono yi njëkk ya coono yi samp lislaam ñun fekkewuñ ko jihaatunu saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bu daan dox jëm yéen sa salaam dañuy yor aw bant di sukkur ndax dañoo dagg seen i tànk am ci ñoo xam ne dañ doon raam ndax dañoo dagg seen ñaari tànk am ci ñoo xam ne dañoo ñàkk ay bët te loolu ci turu lislaam la woon. léegi nag xewatul ak yooyu teewul nag noo bokk lislaam gën lewul nu lislaam maanaam ndax benn lislaam am waaye kenn ku nekk sëb cër kon suñu dëgmalee màggal Tuubaa nii du caagi ne dañoo war a nekk ci xumbaay bi rek rawat na sax waa àddina yi kese ak bakkan wàll si bëgg a ñëw gunge sëñ bi fi muy dem te ñoom bokkuñu ak sëñ bi fu ñuy jaar ndax sëñ bi dafa woon ci xikmata seexi dañ faa nett li waxi sëñ bi mu wax ne man tawajaha ilallaahi rafaqnaahu képp ku jug dëgmal suñu borom nu ànd ak yow wa man tawajaha ila gayrillaahi faaraqnaahu képp ku jug jëm ci leen lu yàlla teqale ko na yow wa man tawajaha ilallaahi maa seytaani rajim faaraqnaahu képp ku jug ni ci yàlla jëm ba pare bokkaale seytaane mooy ànd ak seytaane ba tey ñu bàyyi ko xeetu singal yi bokkul ci màggal gi singal yëpp laa ci yemale mooy bàyyi faal ndigal li jug na ak yooyu ak yeneen ci des yëpp ci yem amu ci kenn ku ñemee génne benn singal ba dem présenté ko Sëñ Muntaxa wala kenn kuy kogguk sëñ bi koo xam si ne sëñ bëgg ku ni mel la kon singal yi yeeg yooyu yéen ñi koy am na sax ñu teg ñoo xam si bu singal bi xasee mel na lu jëm ci màggal gi rek da ngay gis ñu daa koy dugal ci groupe yi nga xam ne xasida lañ fay dugal wala salaatu ala nabi wala yooyu ñu dugal ko fa nag yaakaar ne nit ñi dañ koy apprécier fekk yooyu yëpp bakkat képp la siñ bi ay way ak yooyu newu ci xaw ma ndax way ak raqs wal gannaaw mosoon naa cee def sax kii ba xam daga na wala kii waaye loolu du màggal gi siñ bi du niñ ko war a defee siñ bi jot na koo jàngale ki fi nekkal Sëñ Tuubaa itam dana génne ni nañ ko defee nii na kenn ku ne def ñetti kaamil alxuraan daana ko faral di wax benn bi mu jagleel ko mu def ko addi suñu borom sante ko bi ci des mu def ko addi yonent bi ak mboolem ku mas a liggéey lislaam ñetteel mu def ko sëñ bi ak mboolem ñi mu àndaloon yooyu de moom la ki fi nekkal Sëñ Tuubaa daan digle waaye sëñ bi fecc mu métti mi ak takku geeg diri ay wëlis di wane ne yaa ngi dem fooy dem yooyu jëru ko yooyu mën nañ cee tooy balaa màggal ga sax fecc mi mën nañ cee tooy balaa màggal ga ba dum jóge fecc mi bokku ci fi ne fu ab murit comme dafa nekk ci njobaxtalu lislaam faaw ci xam-xam rek la mën a tegee daanu yii nii bu ci dul daanu original boo xam ne borom day jékki-jékki rek naan di faaw dem ndax man mii wax yi damay daanu jël daanu xam naa ko bu baax xam naa xaal waaw waaye lu loolu moom daanu nii ci war a jëfandikoo xel ak yooyu nañ Sëñ Abdul Ahad Mbàkke mas naa wax ni xel mu sell du fi nekk may jëfandikoo wilaaya fi ne bay ne nu sëñ bi doxee ñu bëri dañuy xool sëñ bi xeetu lootal gi mu lootal ñu jàpp ni lépp day karaama fekk dëgg la sax moom am xelam karaama la waaye dafa waxoon ne zakka u xaq lii saara mislal wax yi sama ñawaayu xel xaw naa mel ne wax yu suñ daf fonkoon am xel ba wax na ni ci xikmatu seexi nii mënta ñàkk ci doomu aadama kër gu muy dëkkee ak làmp bu leer ak kii bi muy war kër gu muy dëkkee mu ne mooy xol bu leer làmp bu koy leeralal mu ne mooy am xelam daabatun faarixa bi laa xam nu ko fireeti waaye yoon wi laaj na xel yu sell yu doxee xel te di ko natt ci diine ndax ñaare soo amee xam-xam bu sell baa xel mu sell nga natt ko ba noppi mu correspondre rek diine loolu la ñu war a def mais fi mu toll nii kenn ñëwu cee jàkkaarlu Sëñ Muntaxaa di fecc fi mu toll am na soxna soo xam si ku siiwee ci wàllu fecc yi ak yooyu la nga xam ne cant yi yëpp day fecc waaye bu jug di seeti ji nit ñu baax ñi ñemewul a fecc fi mu toll da ngay gis day def ni soxna war a def waaye su delloo ci feccam nag dégg nga xeetu kii yëpp mu ko fay def rëy yëpp mu koy def yi xeetu kii yi ngeen def yëpp xam naa ko dama fi bañ a nekk di ko lim waaye yëpp xam naa ko yooyu bokku ci màggal
fecc mi bokku ci màggal gi amu ci benn nag bu ci bokk musique beeg tëgg meeg rajax-rajax yooyu yëpp demul Touba dañ ko fay tere sax kon nag nañ leen waneel Sëñ Touba li taaru ci murid gi te murid gi lépp a taaru dañ bàyyi suñu xelu bopp yi ak suñu bakkani bopp yi da ngay gis koo xam si day bëgg a doon ab murid dëgg mooy ni damay dem ci sëñ bi waaw waaye day bokkaale seytaane bëgg a ñëw te sëñ bi ne woon na ko def noonu damay tàqale ko moom journaliste yi itam di def ci màggal gi ay kii journal di màggal wala yu ni mel dee leen laaj yi ngeen war a laaj dem nañ ci pénc Sëñ Tuubaa yeeg sanc yéen sancoon ngir Sëñ Tuubaa yu ni mel waaye bañ a dem seeti ji am musuwaa gi mu daanu fee rek nga ñëw laaj ko muy wax la muy wax yoon wi lépp luñ mën a la yàlla waaye dem laaj ko xam si xamul ci yëf yi daara te loolu ñu ci bari ci yéen ñoo ko ciy jublu ngir mel ne ñoo xam ni daraja ji màggal ji am dañ koy bëgg a wàññi Sëñ Tuubaa dafa wax ne darajati taalu walayta tansafil fa kullu man darajati yaalu walaysa darajati taalu walaysa yanxafit wa man naha min al wara xafdi xufit bi si mi nee na baag bi yëkkati sama daraja muy gën a kawe fu mu toll moom baag boobu nga xam ne baag saa boo ci takkee ñaari baag benn bi lu mu jëm kaw rek benn baag baa ngi koy jëm suuf lu sëñ bi kawe rek ñiy jéem a suufeel sëñ bi ñoom ñu ngi gën a suufe ñoom te sëñ moom kaweem googu du deñ day yéeg rek kon lu mu gën a yéeg rek wa man naha minal wara xaf di xufit ñooñaa ngi gën a sóolu am na ñu doon bañ mbirum sëñ beeg ñu xam ne carrément màggal principe bi ak defin wi melokaan wi lépp mu ngi ci alxuraan ak sunna bokk di sukru di sant sukru bokk ci maqaamaatul yaqin yi di lu am solo dañ ci ñëw waaye nit yi àddina yi xaw koo coloré beneen côté ba nga xam si danga yaakaar ni lii mooy màggal te loolu du màggal dem fekk ji itam benn jet setteuse lañ koy tuddee wala benn influenceur bu nekk këram di pepesu di togg ay mbaxalam di def ay ceebu naaram nga dem fekk ko faak sol ga ni soli ko sol geeg simiku nga ne lii mooy màggal gi loolu du màggal gi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax